Asalaamaaleykum gars yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen bëgg macha allah di am mbégte ak kontaan vidéo bi nag lan lañ ci jàngale mooy tey mën nga am sa téléphone téléphone bi nga yore nga dem ba changé beneen téléphone fekk yaa ngi fa bàyyi woon sa compte Google mooy lan compte Google mooy sa email bi tey kon vidéo bi ni jàngale mooy ci wàllum li nga xam ne moom moo nekk tey compte Google maanaam sa compte Google tey yaa ngi ko installé sa téléphone mu ngi dox léegi dem nga ba jëmmi jamono wala dem nga ba am beneen téléphone tey nga bëgg a changé nga bëgg a jël maanaam compte Google mooy lii mooy email bi léegi maanaam am nga beneen téléphone tey léegi compte Google bi bëgg ubbi nga ko ci beneen téléphone bu bees bi léegi téléphone bii nii nga yor beneen téléphone bi nga yore da nga ko bëgg a joxe par exemple da nga ko bëgg a jaay da nga ko bëgg a maye da nga ko bëgg yaa xam mais bëggatoo sa compte Google dox foofu noonu léegi fekk yow joxe nga téléphone bi te nga fàtte lool léegi dem nga ba benn instant nga gis ne yow mi sa compte Google sa xel dañ ne sa compte Google bi kat da nga ko defoon sa téléphone ba nga xam ne yortoo ko te da nga ko fa bàyyi génnewoo ko ba pare bëggatoo mu nekk si téléphone boobu noonu ndax téléphone boobu yoratoo ko ni ngay def nan la yomb na mooy da ngay ñëw sa Google ngay ñëw Google bi ngay ñëw nga bës boo bësee Google bi mu indil la fenêtre bi gis nga léegi nag sa point bi fi nga bind fi logo bi nekk nii sa téléphone la maanaam sa logo bi fi ngay bës boo bësee logo bi mu indil la sa compte bi gis nga Google baa ngi sa compte baa ngi nii mu indil la fi ñuy bind serrez votre compte Google léegi foofu ngay bës boo bësee foofu mu indil la lii mu recharge indil la page bii nii léegi nan ngay def mooy da ngay pousse fii nii maanaam gis nga bind bi aucune information personnelle léegi nga gis données confidentialisation léegi sécurité ngay ñëw sécurité nga bës sécurité tey ba bës sécurité boo wàccee gis nga boo wàccee dalay wan maanaam sa compte Google bi ñaata téléphone ñoo ci connecté mu ngi nii bindal la ko vous après léegi sa compte Google bi ñaata téléphone ñoo ci connecté wala ñaata ordinateur ñoo ci connecté gisoo man sama compte bi gis nga Samsung Galaxy A30s bu dee téléphone la ak benn LG Wing gis nga moo ci connecté léegi comme par exemple man Samsung Galaxy bii laa yore waaye maa ngi yoroon benn LG Wing ak ordinateur yoo xam ne dama ko connecté woon léegi ordinateur yi ak téléphone yi ñëpp benn laa ci yor léegi ci compte yi yëpp dama ko bëgg a supprimer te téléphone yi ak ordinateur yi yoruma leen nan ngay def da ngay appuyer nga dugg boo appuyer nga dugg foofu nga toog tuuti mu recharger gis nga mu andil la sa kii bi téléphone yi gis nga Samsung baa ngi nii gis nga beneen bi LG baa ngi nii léegi nan nga bëgg a def da nga ko bëgg a désactiver LG bi lañ bëgg a désactiver ñi bës nii gisoo boo bësee fii la lay indil gis nga c'est déconnecté nga bës mu ñëwaat fii nga bësaat c'est déconnecté gisoo boo bësee mu demande la ok nga bës ok bi voilà yaakaar naa yomb na gis nga fii LG Wing bi newatut fi gis nga LG Wing bi newatut fi gis nga mu ngi nii gis nga LG Wing bi mu ngi nii Android gis nga déconnecté gis nga point bi moo lay xamal ne newatu fi léegi déconnecté bu dee ordinateur bi la tamit fii ngay bës
boo ñëwee ordinateur bi mu fi marqué ordinateur bi nga bëgg a déconnecté nga bës fii waaw nga bës fii c'est déconnecté encore nga bësaat comme téléphone bi rek après nga def ok voilà moom it ordinateur bi déconnecté na gis nga boo ñëwee mun la ko bindal ordinateur bi déconnecté na gis nga ordinateur bi déconnecté na mu ngi nii ci suuf ordinateur bi déconnecté nañ ko léegi ki nga xam ne moom moo yor téléphone bi wala ku nga xam ne moom moo yor ordinateur bi comme newatu ci yow kooku du mën a am accès si sa compte Google léegi bu ko defee loolu mooy waral sa compte Google mu sécurité wu ndax boo ko bàyyee sa téléphone tey keneen ki nga xam ne moo yor sa compte Google mën na pirater sa compte Google maanaam mën na ko modifier te bu ko modifier yow bu baax danga mën nga fekk sa compte YouTube mu ngi dox mën na jël mën na yàq sa YouTube bu dee ko añaan la mën na yàqal sa YouTube wala mu def loo xam ne naka su dul noonu la si sa YouTube te yow bu baax doo comprendre kan la da ngay jàpp ne waa YouTube wala waa Google gars yi ñoo lay pirater ñoo lay añaan ne yooyu noonu te jamono bii nii gars yi ñu bëri dañuy pirate dañuy sàcc compte jàmbur xam naa nag sécurité bii daal moo gën a wóor incha allah kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen wax ngeen bay di abonné di suivre seen bi di Actu Mobile